Assalamualaikum warahmatullah. maa ngi tudd Abdoul Aziz Dabakh Dieng donc maay la PDG de Nguembe Agro Business nekk benn entreprise bu nga xam ne ñu ngi travailler sur le conseil agricole, que la production maraîchère, l'accompagnement des producteurs agricoles, mais aussi sur la formation. Donc volet boobu nag moom moo nekk à l'initiative activité bi ñu organiser mooy bootcamp agricole. Bootcamp mooy ñu dañuy dajale fii ay participants yi nga xam ne ñenn ñi sont des étudiants wala ñenn ñi ay professionnels, mais ñenn ñi mosu ñoo def dara ñu former leen à ce que ñu mën di def ay activités de microjardinage wala activité de production horticole. Donc bootcamp bi il se tient mooy moom donc tey mooy cérémonie lancement bi mooy du 12 au 15 août 2022. Donc activités yi pour lan la pour former nos participants sur des techniques, des différentes techniques, que ça soit les systèmes pour produire ou bien pour faire leur terreau, faire leur propre compostage, un bon compost, fabriquer, que ça soit qu'il soit particulier, qu'il soit professionnel. Donc l'initier à réussir ces pépinières, faire ces pépinières, que ça soit les pépinières arboricoles et les pépinières maraîchères. Ndax ku si nekk soxla na fii nii am ay arbre fruitier këram, wante ku si nekk aussi soxla na am ay spéculation maraîchère këram, bay tomate, bay salade, bay jaxoto, ainsi de suite këram. Wante loolu nekkul rek un paysan wala un agriculteur wala un agronome moo ko war a def si ay toolam, waaye am na lu bari concept bu ñu génnee mooy concept microjardinage. Concept microjardinage bi ñaar da si gën a am solo. Benn bi mooy si sa kër, sa terrasse wala espace yi libre sa kër nga mën ko utiliser di fa def ñetti mbir. Bu yaatoo nga def fi say plant di fa jëmbat say salade, say tomate. Bu yaatuwul nga daj say table moo lay les cultures hors sol, donc di daj say table di fa def say culture. waaye laa nga wut say gen plastique mooy mbuusi ñuul yi, donc les gen plastique. Donc vous fabriquez votre terreau nga fi développer say spéculation. Donc si ñeenti fan yi képp ku nekk si participants yi dina la jàngal yooyu noonu nga mën koo def sa kër. Beneen bi on a invité nañ fii bàjjenu gox yi, donc ki leen jiite di Tata Aram Ngom. Donc moom nag bu paree dina invité nañ ko bu mu fekkee activité yëpp mu xam ni activités yi incha allah contenu bi muy am ak importance bi muy am ak suivi bi ci am yaakaar nañu musul bokk ak yeneen activités yi microjardinage yi ñu daan def. Xëy na mu nekk un relais peut-être mbootaay yi mu jiite ñu xool ñoom naka la ñuy def ba am ñu leen accompagner financièrement pour ñu former leen képp ku nekk ci ñoom. Projet bi day nekk un projet de développement communautaire. Ndaxte ñi amuloon liggéey sax famille yi amuloon liggéey nekk ci gox bi sax bu ñu amee espace yaatu seen koñ ba activité commencé ñoom ñëpp mën nañu sa gis seen bopp. ndaxte ñu ngi koy def feneen ak feneen, pourquoi pas Kër Massar aussi ñu ngi koy def feneen ak feneen ci kër yi, pourquoi pas ku ci nekk képp ci ñun. soo paree da ngay installé sa toolu kër, parce que loolu si suivi bi la bokk mooy képp ku nekk participant soo paree nga commencé sa activité sa kër wala terrain espace bi nga am wala parcelle bi nga am, kooku si évaluation yi lay bokk. Donc képp ku nekk si ñoom si ñeenti fan yi day nekk intensive, mais ñetti semaines yi day nekk suivi bi ku si nekk boo cangee si dara wala nga am problème si dara mel na la nga envoyé ñu ay photo, mel na la nga envoyé ñu ay vidéo laaj ñu li nga soxla. ñu defar ay vidéo yónnee la wala ñu fekk si la boo ñu jegewee bu ñu amee temps ñu fekk si la. Loolu li ñu si jul mooy lan mooy ñun man conseil agricole donc fu nekk danaa fay dem ci Sénégal fii di accompagner ay producteurs ci conseil définition calendrier cultural. Ndaxte man maa ngi am sama diplôme en agrotique, donc je suis informaticien de formation et agriculteur agronome, donc je suis diplômé en application des nouvelles technologies sur les systèmes de production agricole. Wante li ñu gën a soxal mooy lan mooy la production agronomique, la production agricole moo ñu gën a soxal. Beneen bi li gën a tax ñu def formation bi mooy lan mooy seetlu nañ ni paysans yi duñ dégg, ñun yenn paysans yi duñ dégg mooy lan mooy bu ñuy traité ay traitement chimique soo leen waxee ni traitement bii de boo ko defee da nga war a xaar juróom-ñaari fan li ko gën a tuuti wala fanweeri fan li ko gën a ëpp nga soog a récolter jaay duñ dégg.
di nga defaral nit mu defar traitement ndax dafa am feebar bu ko sonal ndaxte dugal na ay millions ci toolam wante il faut ñu jàppale ko ci traitement mu woolu la nga defaral ko traitement mu traité garab gi tane rendement bi ñëw wante client ñëw dat bi du jot sax mu récolté na jaay mais traitement bi nga defoon garab gi inhalé woo ko garab gi wàcciwul mu ngi ci fruit bi wante ñu ngi koy lekk ñu ngi lekk tomate boobu ñu ngi lekk salade boobu ñu ngi lekk jaxato boobu mais jaxato boobu feebar bi produit yooyu c'est très toxique ñun dañuy wax su ma demee ci tool yenn yi su ma fekkee bidéel yi dama naa nga tëj ko nga xool noo ko def mais na fi jógee kooku waroo ko sax ubbi di ko bàyyi produit yooyu waroo ko ubbi sax di ko bàyyi ci tool bi ndax nu mu toxique mais nga gis ku traité jaay produit bi léegi ñun kon am na leneen lu ñu war a def mooy lan mooy xëy na Sénégal bépp mënuñoo def ay activité de microjardinage wante dinañ jéem a jël ñu bëri former leen jëlaat mbootaayu jigéen ñi seen njiiti former leen pour ñu leen di former ci koñ yi seen i espace veeru koñ yi ñu mën fa dak seen i table bu dee yaatuwul wala bu dee dër la dër sax da nga fay def activité microjardinage ndaxte ci formation bi dinañ jàng képp ku nekk ci ñoom nu ngay daajee planche dinañ jàngee képp ku nekk ci ñoom na ngay defee drainage ba ndox bi du taajow mais dinañ la jàngal ni ngay defee terreau dinañ la jàngal ni ngay defee compost wante dinañ la jàngal ni ngay defee pépinière dinañ la jàngal ni ngay répliquer spéculation bu nekk ni ngay répliquer dina la ko jàngal mais nag graine bu nekk ni ngay defee pépinière dina la ko jàngal ndax graine yëpp tolloowuñu souvent on dit théoriquement qu'il faut semer 3 fois le diamètre de la graine pour la pépinière théoriquement par exemple vous prenez la graine de concombre comparée à la graine par exemple de salade de laitue du benn parce que semence concombre moo ko ëpp plusieurs fois donc la manière bi ngay defee pépinière concombre nekkul moom ngay parce que concombre ñu bëri semi direct la ñuy def mais ñi def microjardinage ñun dañ leen accompagner ñu mën a def ñu préparer si gaines yu ndaw yi ce sont des gaines qui sont biodégradables ñu commencé fa semis bi direct suñ ko bëggee déplacer mais mën nañ ko bàyyi ci pot yi sax ndaxte li ñuy liggéey dina bëri ñu nekk sunu maam yi bëri ñu nekk ci kër yi ñu ngi naan bidon 10 litres yi ndox crème la ñuy naan wala ndox yeneen pour ne pas faire publicité mais bitel yooyu dañ koy jël di ko sànni mbalit wala mu bës sunu paan yi yàqu ci kër yi ñoom dañ koy jël di ko sànni yooyu yëpp mën nga ko utiliser pour di ci def activité de microjardinage ou bien de production d'espèces agronomique yëpp mën nañ ko def donc ci formation bi yëpp di nga ko def suivi culture bi inshallah dinañ ko def ndax dinañ leen may ku ci nekk lu ñu lay wax rek 3 semaines d'accompagnement wante nag buñ paree ku nekk di nga ci dox suñ ñëwee ci organisation de femmes yi nga xam ne seen njiit yi invité na leen fii mooy buñ paree képp ñoom seen i kees bëriwul xaalis suñ fi ñëwee ne leen yéen da ngeen war a fay nangam pour ñu former leen wante dañ ci tegat ci contrat bi nangam pour accompagnement day metti ndax suñu wéjur lañ dañuy taaba wante am na ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi wala maire wala président conseil départemental mun na leen accompagner financièrement ni mu leen accompagner parce que loolu projet de développement la moo sama papa day wax mu ne lii c'est le maire moo ko waroon jiite parce que c'est un projet de développement communautaire mais bu fekkee man xam naa li ci nekk xam naa li mu war a mën a jur ma taxawal ko xëy na ñoom bu ma accompagner woon sax nañ accompagner maire yi man loolu mooy sama objectif parce que alhamdulilah maa ngi samay activité mais maire yi aussi bëgg naa ku leen accompagner ñu créer seen i business su ma ñëwee ci étudiants yi sama mbokk étudiants yi donc à l'université ici au Sénégal dama kaa déplorer à l'université am na benn elle est à Kaolack moom agronome la nekk fa lay jàngee pareegul donc dafa ñëw comme participant mais peut-être mën naa xam mais suñu réunion yi foofu avec les dirigeants du ma leen may dara ndaxte dama bëgg ñu privilégier la pratique agricole pas la théorie. Ils disent que 70% théorie, déedéet 80% plus de 80% des enseignements universitaires ici au Sénégal dans les métiers techniques ñun bu ma xam Kaolack c'était théorique ñun ba ñu nekk ci formation. réunion bu amee réunion licence damay ñëw may leen ñun dañoo soxla boo demee à l'université de Kaolack espace yi nga xam ne ñu ngi koy foofu avant ñu va créer dara université bi nga xam ne à vocation agricole li ñu soxla mooy dañoo soxla ay terres pour di produire pour di développer dara mais boo fekkee da nga def 2 ans sax defoo pratique bi yàlla xam ne mën nga am problème ndax terrain moom pratique rek moo si mën a génne. souvent les étudiants bu ñëwee stage ci tool bi
da nga ñëw boo leen waxee dara sax danaa ñu xamuñu ko da nga kaa jàng théoriquement rek mais pratique bi moo des mais alhamdulilah à travers ces formations à travers ce bootcamp là ak yeneen yi ñuy organiser incha allah on envisage sax di inviter des étudiants ñu ñëw ñu leen di yóbbu ñu def pratique njëriñ boobu dina am si étudiants yi mais njëriñ boobu dina am aussi si sunu bàjjen yi donc loolu moo nekk initiative bu projet bi mu nekk projet bu nga xam bu intéressant la incha allah espace vert yi nekk Kër Massar yëpp mbootaayu jigéen bu ñu accompagner dina la créer sa activité de microjardinage ngay produire seen kër dinañ accompagner ñuy mën a def production aussi les étudiants former leen sur les métiers agronomiques merci beaucoup. salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu ku nekk ci sa tur ak sa sant bon ñun dañu ñëw fii pour accompagner Aziz ci projet parce que yàgg na bi muy nekk étudiant dañu commencé di collaborer donc ça fait des années ñu nekk ensemble man nag bon je suis spécialisé dans la production agricole man loolu mooy sama vocation pratiquement je fais toutes les cultures mais nag cultures yi may def yëpp aussi c'est des cultures yoo xam ni bon c'est sur en plein terre quoi en plein terre lay def donc yeneen yëpp dama koy adapté nii rek bon par exemple li muy wax culture hors sol yooyu yëpp bon awma ci ay idées yu fixe quoi bon ce qui fait que ne bon ñun suñu cadre actuellement dañuy échanger on va échanger yi nga xam ne bon am nañ ay techniques yoo xam ni mën nañ ko faire valoir ñu andi ko ñu boole ko ñun suñu idée ñu travailler durant ces 4 jours quoi bon léegi nag li ma leen di wax mooy que ni bon comme ni muy wax nii spéculation yi muy wax fii yëpp bu si nekk am na importance par exemple man je suis plutôt commercial parce que damay produire di commercialiser pratiquement samay produit maa koy commercialiser mais produit yi muy wax yi yëpp yu ci bari marché bi fi xamuñu ko man par exemple boo demee sama tool pratiquement produit yi mu fay fekk yëpp c'est des produits yoo xam ni c'est commercial quoi ñu ko yóbbu ci marché bi te j'ai une clientèle boo xam ne bi dans les hôtels les grands marchés ñoom ñoo koy jël quoi comme par exemple épinard bi tubaab bi xam na solo épinard ba nga xam ne moom beurre d'épinard la koy woowee du ko woowee sax épinard parce que beurre bi daf koy jox plus de valeur tellement que épinard bi dafa am ay acides yu ci nekk yoo xam ni ñooy contribuer au développement xam nga de l'humain quoi bon moringa bi mu wax aussi pareil il y a plusieurs vitamines il y a plus de 10 vitamines yoo xam ñoo nekk ci moringa nit ñi fii dañ ko suufeel quoi joxuñu ko doole épices yi muy wax aussi pratiquement il y a beaucoup de gens dañuy ñëw sama tool di jël épices yi di ko boole ba am un produit boo xam ne bii day remonter toujours par exemple en cuisine day remonter ci seen plat yi da ngay sentir que ne dinañu remplacer les bouillons et puis dañuy joxe plus de valeur ajoutée parce que bouillon bi am na yoo xam ni bouillon boo gisee am na drogue bu ci nekk boo gisee ñu koy lekk nii bon boo lekkee ceeb par exemple nga ne waaw ceeb bi de safu c'est parce que y a de la drogue et que drogue boobu dafay am lu bari lu ñuy yàq ci nit donc ñun on a vraiment intérêt à s'intéresser aux épices bu leen développer parce que sama tool y a plus quoi y a une dizaine yoo xam ne ñu nga fa sans compter yeneen yi nga xam ne peut-être développer ko mais ensemble on va essayer de développer tout ça. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp ci turu monsieur le maire Adama Sarr amoon na yéene loolu teew fii bi ñuy démarrer activité def lancement bi au moins mais tey dafa xëy xaw a yaram bi xaw a sutante moo tax mu yabal ma teewal ko fi dal ñi nga xam ne ñoo fi ñëw tey man maa tudd Alassane Touré nekk directeur de cabinet bu maire Kër Massar Nord donc di rafetlu initiative bi di féliciter sunu frère Abdou Aziz Dabakh Dieng parce que ñun lii la ñuy xaar ci sunu jeune commune jeunes yoo xam ne ñëwuñu rek taxaw di laaj seen commune nan lan ngay teg sama loxo lan nga may jox lan nga may defal mais moom dafa dem indi xam-xam
indi liy jëriñ commune am ñëw nee ñu am leen moo ngi nii dugal leen ci seen loxo ñu ànd exploité ndoo ko mu doon njëriñ pour ñëpp te ku xam àdduna bi ni muy doxee nga am lecture tuuti xool enjeu yi xam fi àdduna bi jëm ak ni vie bi di chérer de plus en plus ak potentiel bi ñu am suffisamment de terre am ndox à gogo ba ndox mi sax daf ñu mujjee sonal ñu ngi ut fuñ ko sànni ji moom mu tënk lool yëpp indi beneen xeetu mbay boo xam ne dalay sol xam-xam bi ba pare topp la di la gunge vraiment loolu mënuñu def lu dul saluer ko àdduna bi nag dëkk yi nga xam ne am nañu fulla ak fayda ak mbébétu liggéey ngir seen réew jëm kanam liggéey ngir seen réew développement nag mënul am fileeg la ngay dundee jéggaani woo ko feneen autosuffisance boobu nag ci lii lay déparé te au-delà de autosuffisance boobu am na yeneen enjeu mooy tey jii nii yéen a ngi dégg OGM yi ñuy wax ñu ngi leen di bayal en quantité mais xamoo leen nag production bi naka la demee yan produit chimique lañ ciy dugal yoo xamante ne après moo lay jural ay loraange lii nag da lay permettre tey di nga am loo jëfandikoo sa kër mën na laa may koom waaye tamit mën nga cee sàmm sa wér-gu-yaram donc lii moom initiative la boo xam ne xëy na bii daf ñoo xaw a bett mais la prochaine fois bëgg nañ ñu nit GIE femmes yi nga xam ne dañuy faral di ñëw fii di demander ay formation ak yooyu ñu intégrer leen ci ñu imprégné wu comme ñi fi nekk mën a am xam-xam ñoom it mën a liggéey affaire bi nu mu gën a yaatoo rek doo ko gën a yaatal rek doyul donc vraiment ñu ngi leen di gërëmaat di leen sant bu baax ci confiance bi ngeen am ci ñun aussi tàllal leen sunu loxo ñun it wax leen ne pare nañ pour liggéey ak yéen ñu cheminer ensemble parce que lii njëriñ la pour Sénégal gi yëpp waaw lu mu gën a law nag doyul incha allahu rabbi jërë ngeen jëf.